bu dee ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam góor gi wax na ko biig ci dellu si Isa wax na ba wax ca ñaq wa ak la war a mën a amee ca ñaq wa mais li ci gën a yéeme dëgg-dëgg mooy ñoom Isa ak ñoom Muusa ak Ibrahim ak Nuux ñoom la ñoo tudde al anbiya ul atbaa parce que ñooy premier taalibe yonent bi lu tax ñu tudde leen al anbiya ul atbaa mooy bi yonent bi waxee qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni képp koo xam ni dem ci yàlla la tax a jóg toppal sama gannaaw laata Abu Bakr di adhéré laata Umar di adhéré laata Ousmane di adhéré laata Ali di adhéré Moussa moo njëkk a adhéré Isa topp ca Ibrahim topp ca Noox topp ca loolu tax ñu di leen tudde al anbiya ul atbaa mais seen adhésion defuñu ko bu officiel dañ ko def bu officieuse moo tax ñu ñaan seen borom nag ci mujj jamono pour Isa mi nekk seen porte-parole dellu si pour déclarer officiellement ni ñoom taalibe lañu ci yonent bi Muhammad waaw mais ci biir loolu sunu borom wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko wattul ñaar moo tax muy indi alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladi anqada dahrak wa rafa'na laka dikrak daf ko ni na nga wattu ñaar na nga wattu nekk victime de ton image na nga wattoo nekk victime de ta réussite mu ne ko li tax ma wax la nga wattu nekk victime de ton image mooy dara gaañul Yuusuf lu dul son image liggéeyu Yuusuf bi tardel yépp son image moo ko def ndax dafa xëy rekk am ñetti opposition bu jëkk bi fameem la opposition bu ñaareel bi jigéen ñee opposition bu ñetteel bi régime politique bi la bu jëkk bi mooy fameem yaa abat inni raaytu ahada ashara kawkaba walchamsa walqamara raaytuhum li sajidin jàmm jeex qala ya bunayya
لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. ndekete moom mi koy wax moom Yaaqub naan ko bul nettali sa gént damay ragal mu jural la dara ndeke moom dinañ ko mujje utiliser ji moom Yaaqub ba mu bokk ci conflit bi. looloo tax Seyid Cheikh Ahmed Tijani wax ma alxames passé dégg naa wax bi li ma Mustaf ma ne ko labbayka mu ne ma sa maam Xalifa dafa ma wax bés ni ma Cheikh Al Hadj Malick ni mu xamee sama pas-pas ci moom ak mayit ni ma xamee woon ormaam ci man te teewul daan na ñëw di ko seet si mu yekk ma lu mel ni xeme waaye damay xam ni du xolam ci man nit ñee loolu mën nga ci dégg lu ne looloo tax yàlla tëral scénario bi ni mu tëddee bëgg gént ga xëy bés rek ñu teg ci bët looloo tax wa rafaa abawayhi ala al arsh wa xarru lahu sujjada waaye gis nga yàlla ni muy defe mooy li góor gi wax dina la jox dara ba noppi créé waat yeneen condition yu tax doo ko jariñoo keroog ba mu demee ba sanc ci palais bi ba fameem yépp ñëw fekk si ko ñëpp wuy jur yi ñëw ñu sujoo def yépp une semaine lañ ca teg mu wuy ji boroom une semaine looloo tax sunu boroom doon bañ yonent bi moom it am les mêmes problèmes parce que bu dee ci wàllu famille moom ñi mu am ñëpp dañu teel a faatu ci aajam kenn la fa yàlla bàyyi mu fay desandi muy Abu Talib ñi ci des ñëpp yàlla yóbbu leen dellu ci li góor gi wax ci biir ndax yàlla dafa bëggoon mu bañ aj boppam ci famille te aj boppam ci yàlla mais bokk na ci bi gën a dimbali l'islam bi ci risaale yonent bi mooy doomam yu góor yi kenn màggu ci presque doom yu jigéen ñi ñoo màgg te kenn lañu ca jox responsabilité bu toll noonu mooy Fatima ndax bañ lu xajamal risaala bi te Fatima itam ni ko góor gi waxe woon ci gàmmu yi passé comme yonent bi ñi mu amoon ñu di ko dimbali yëpp dañu teel a dem ba ci Sayyidatuna Khadija mi ko doon jàppale doon na jaadu kon Sayyidatuna Fatima taxawe yëpp
nee na moo taxoon ñu daan ko wax yaayu baayam ndax responsabilité bi mu war a jouer ci wàllu yonent bi ci wàllu googu nag comme ni ko góor gi waxee ci opposition bi am ci kaw ñi nga xam ni nanguwuñu beneen mbindeef di leen gën te bu ko yàlla naree bind fokk ñu xeex te ñoo ñuy bëgg a xeex ni ñu ko amee ci kaw noonu lañ koy amee ci suuf وما لي بالملأ الأعلى إذ يختصمون xëccoo boobu sunu boroom di ci bëgg musal yonent bi